salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi suñu seen YouTube bi di njariñul doomu Adama TV di leen wax ne nag ngeen di woy de abonné wu tey activé cloche notification bi tey aimé vidéo yi ndax vidéo bi lu ngeen ko gën di aimé rek vidéo bi di gën a dox ci YouTube bi nit ñi ko mën a bëgg di ko wër te di ko jariñoo dinañ ci mën a jot baax ngeen baal ñu dañoo mel dañoo xaw a soñ nag tey nag vidéo tey bi ci ay salaatu ala nabi ñaari salaatu lañ leen indil yoo xamante ni yu am njariñ lool sax masha Allah ba sa jiitu nag mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa ala ahlil baytihi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa ala ahli baytihi mooy salaatu goo xam googu julli ku ko saxal bis bu ne téeméer yoon maanaam bis bu yàlla sàkk rek boo xëyee moo xam suba la wala ngoon la nga def ko téeméer yoon des na faj sa aajo adduna ak alaxira julli googu ku ko saxal noonu ñu ko waxee bis bu set nga def ko téeméer yoon ndax moom guddut léegi ne allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa ala ahli baytihi téeméer yoon rek bis bu yàlla sàkk moo xam suba la nga koy def wala ngoon ñen baal ñu dañoo sëj de beneen bi ci toppaat nag moo di allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi hilmillahi salatan daimatan bilawaami mulkillahi googu julli moom it julli gu am solo la googu julli ku ko saxal ajjuma june junni yoon dana am texeeg adduna ak laaxira junni yoon bisu ajjuma bu nekk maanaam ajjuma bu nekk boo xëyee nga def ko junni yoon moo xam ci bisu ajjuma bi ci suba ngay doon moo xam ci ngoon nga koy def junni yoon mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi hilmillahi salatan daimatan bi dawaami mulkillahi waaw julli gi loolu kese la boobu tamit guddul ko mën a sax rek ajjuma ji yàlla sàkk rek nga def ko junni yoon suñ borom dana defal texeeg àdduna ak texeeg alaxira waaw texeeg àdduna ak alaxira nag yaakaar naa képp ku di jullit wala képp ku doomu adama la tey dund ci kaw suuf yaakaar naa texeeg àdduna ak alaxira moom loolu sa yitte la képp ku bëgg texeeg àdduna ak alaxira nag maa ngi lay digal julli googu nga di ko def te di ko sexal xam naa vidéo tey bi foofu lañ ko yemale ba beneen vidéo bi ci topp ñu indilaat leen yeneen njariñ am na ci sax vidéo boo xamante ni boole nañ ci salaatu yépp ay njariñam def ko ci mu ngi ci biir seen YouTube bi di njariñu doomu Adama TV bu ngeen ci duggee rek bu ngeen vérifier vidéo bi di ngeen ko gis bu ngeen ko gisee moom vidéo bu gudd la waaye salaatu yépp a ngi ci te salaatu yi mu amu ci benn boo xamante ni ba mu njariñ yépp am njariñ te dafa doon farata nag ci ab jullit doonte ni benn yoon la sax mu julli ko ci yonante bi loolu farata la ci ab jullit kon ñoo ngi leen di jox dig daje ba vidéo bi ci tegawaat incha allah jërë ngeen jëf